Awa Thiam xamoon nga ni dinaa ñëw ci yow sa xew mi passé peut-être dafa am ci yu ma newoon rek waaye yow xamoon nga ni dinaa ñëw ci yow yow xamoon nga ni lu ma réew mi tontul rek man dinaa la jox sama tontu bopp ndax nag mbéjum kanam borom a koy fajal boppam. Awa Thiam ma bëgg la wax lu tuuti rek dama la koy résumer rek ci tënk ci ñetti point rek ndax aw ma sa jot je n'ai pas ton temps dinaa la wax ci sa jikko ju salte dinaa la wax ci say jëf yu bon waaye balaa loolu dama lay wax ci sa juddu. Awa Thiam yow yaa ma waxoon ci sa gémmiñu bopp sama papa dafa biiral sama yaay yaa ma ko wax de keneen waxuma ko ne ma ndax dañoo dabante woon waaw bëgguñu leen woon maye ñu biiralante bëgguñu leen woon maye ndax affaire caste ñu biiralante allahu akbar samay nopp say nopp man maa ngi soog a gis ku baayam biiral ndeyam moom mu koy waxal boppam ci yow laa ko musee gis. Pendant ce temps nag man Awa sama baay takk sama yaay ci farata ak sunna xewal ko xew bu rëy sama yaay sol dentelle de Calais bu weex ba jël broche fleur ba tapp ko ci dënn ba boo ubbee tiroir 17 bi sax benn photo wadd. am benn maire bu tudd Tane Fatlo muy maireu ñeeño bu mag yal na yàlla guddal fanam mi ngi fii Medina dara jotu ko mi ngi fii di la dégg fu ma ko gis mu ne ma teral ma keroog ba sa baay di jox sa yaay lengo or ya man mii sama loxo bii la ko teg maa wàccee woon sa yaay Gibraltar 1 mu sëyi daanaka ngeen jëlloog sama yaay daanaka boo leen sëqatee ku lu dégg leen bu ku lu sëqatee ngeen dégg ko. sama papa gaari camion déco meuble ba booba temps déco meuble mooy tey laa tribu wu tey rek équipel ko sama yaay occupé nekk moom jéeg cundum ci biir këram di fa daagu boobu yow yaa ngi buuxante ca néeg ya sa kër maam bu ma tax a wax bu ma tax a wax laa la wax. te nag lu amul seede dafa neexul ndax lii li ko neexal xam nga lu ko neexal lii ña ko fekkee woon yëpp sur 100 personnes xëy na 10 yaa dee 90 yëpp a ngi Gibraltar gii di la dégg te ñoo ko fekkee woon. xam nga ku ñu collé loon kër tata Binte Jong nous partageons le même mur mitoyen ñu nag tata Binte Jong mu jur Umu Chika jur Fabi Jong couture mi xale yi xam ci snap bi Umu Chika ak Fabi ñëwoon barki dem moo njaay sa xew xanaa ay fen xaju fi lay xew seen kër la xewoon suñu kër la xew ci yeneen di kër ñane Gibraltar ñëpp xam nañ ko ak ñi fa dëkku ñu jëlloo kër ak maam Ndey Mari Boy mi jur tata Koko Diaw mi jur Pape Gueye mi la wuy si barki dem ba Pape Gueye le mari de Fatima Sall Pape Gueye sama grand frère mi nga xamante ni que keroog ba muy ñaani ji jabar tata Koko sama papa la woone ko dama bëgg nga dem ñaalali ji ma Fatima Sall mu dem ñaani ji ko tata Aïssata Tall Sall ne ko mayel Fatima Sall xanaa lu amul ay seede neexul li ma la wax rek ña ko fekkee woon daanaka ñëpp a ngi fi de kon ay fen xaju fi awa baba kon boo ma naan duma sa morom yow ci juddu rek déjà di nga tontul sa bopp ndax ay morom lañu wala déet awa nga màgg nag yàlla nag barkeele la nag nga ñàkk jom nag nga doon ku ñàkk jom Awa Thiam nga doon xale bu am fit nga doon xale bu sikk ku jomb la def dara ku doy waar yow ñi la xam tey rek nga jaaxal waaye ñun ñi la xam démb non mis nañ say tojange awa yow bañ nekkee xale bañ nañ ko man saay bu ma kulu dóoree rek yaa ma dugal ci say bêtises saay bu ma kulu dóoree rek yaa ma entraîné ci say bêtises awa nga nekk magum jëm nekk adulte nekk sa kilifa bopp awa nga gën a yées nga boole nag ay pathologie yu baree awa nga boole nekk mythomane nga nekk schizophrène actually doo sax schizophrène parce que schizophrénie mooy koo xamante ni que day changer comportement du tic au tac yow tu es tout simplement hypocrite mooy yow da ngay ñëw wax fii daal di pare dem wax le contraire boo ñëwee ci sala maral ko taatam raamal ko boo demee ne dama ko faale dafa ëppal lu may woowee fekk bu ma la woowul yow nga dee ay waay bu ma génnewee suñu discussion audio ay foo jëm awa looy wax waa koñ ba awa looy wax waa koñ ba Awa Thiam yaay naa fekk dëgg-dëgg yow nga ni man ngay toroxal
nga ni yow danga may iri nànk dem sama kër yaay raam sukk jooy patati patata ba ma ne naa def la ma mën ndax dama la tegoon ni tegee parce que mënuñu def ma ak yow nga delluwaat boo demee di gëmloo say mbokk leneen nga di yow xam nga awa yow tuuti nga ci manquel ma aka yaa tuuti ci manquel ma man dama di sa morom bokkuñu jëmukaay bokkuñu li ñu bëgg bokkuñu ay valeur bokkuñu ay principe yow doo nitu dara yow ñëpp la xeeb wala yow xam c'est-à-dire que le principal problème c'est que nit du xam boppam waaye yow ñëpp la xeeb da ngay bëgg di prouver boo jugee yónnee nit benn message pour juste rien que pour mën ko wan keneen capturer ko wan ko keneen pour jéem a prouver que yow da nga am fulla ak da nga am fayda wala koo koy daw ci sa ginnaaw tu es une grande manipulatrice ay awa ñi nga jëlanteel nañ la moytu ay waay nañ la moytu waay ay waay xamuñu la waay mais am na ñu la xam de ay waay nañ déglu ñi awaa baax na daal boo wéeteeg nit di ko wan naka sudul noonu boobu nekkee ci mbooloo ak ña ngi ko doon jëwandool tu es obligé de faire genre mooy li la dal barki de moo njaay ci sa xew mi war nga am gàcce de awa yaa ñàkk jom nga capable nga yow rey nit pour arriver à tes fins keroog ba ma accouché Mohamed 2017 Paris taluma la nga woo ma waaw di xuloog man waaw Salamata li nga def noo ko mu ne yaa ngi nii wasin waxoo ma ko Bougane Gueye Dany moo ma ko wax j'étais obligée de faire genre def comme si yëg naa ko parce que rus naa ne Bougane wasin nga te waxoo ma ko awma sa jot wala loolu yow depuis mënuloo ko comprendre ces dernières années awma sa jot awa damay maslaa rek fi ñu wax ma ni dafa rafet xol bërki dem laa xam ne rafetoo xol ko yow da nga soxor en fait tu es très méchante mais ça je l'ai découvert vraiment mais en dernier lieu quoi ku ma wax ma ni dafa sikk na bépp sikk mais xolam benn la moo gën a rafet xol ñëpp ak mën a maye te maye bi da ngay leb di maye di triande di maye luñ la ñaanul lu kenn soxlawul awa yow foo baaxee kon finalement en fin de compte awa yow fan nga baaxee laa bëgg nga wax ma yaa ñàkk jom ma ñëw Sénégal bi ma jógee Paris noonu ànd ak sama bébé taluma ay wax nga woowati ma waaw Momy Seck nee na di ma indil ay détails à 2 balles Momy Seck nee na waaw yow da nga ko bëgg xam da ngay forcer relation man ku ma xam ne du ma forcer relation man mii Salamata Sow mii Amadou Boubacar Ardo Sadio Ardo Amar man ma forcer relation yow xam nga ma ka yaa ma xam te kii nga ni ma waaw Momy Seck ne da nga ko bëgg dugg te moom bëgg la xam moom xaw ma lan ak di duul di teg di raatale yaa mën a duul nag laa il kuy wër ku mën a fen ba ñëw ci yow ak ku mën a manipuler ba ñëw ci yow mun na taxaw de laa ilay la waaw xaw ma lan ak lan ma ne la Momy Seck moo la wax loolu ma ne la kon de cette petite là elle a dû confondre complexe et courtoisie ñaari yoon laa mos a dugg këram benn ba Bougane Gueye ma woo man lépp lu may wax day leer ku ma xam-xam ne du ma fen lu ma la wax dëgg la lu ma la wax rek jàppal ni dëgg la te boo demee ba ca biir boo ko xoolee 15 du ca changé boobu maa ngi dëkk cité kër góor gi bu ma génnee sama buntu kër balaa mi ma 2 minutes ma dugg seen immeuble Bougane Gueye woo ma benn 17h ne ma damay defal Momy benn anniversaire surprise vite fait yow ak Elimane boo leen feexee jaar leen ma ne ko amul problème Elimane wàcc ma wax ko moo wutal ko ay benn cadeau vite fait ñu dem fa laa fekk Kiné Diouf xaw ma fa la ma fekk fa la ma soxna ay dara fekk Marème Kébé nga fa woon Mbayang Sow nga fa woon daanaka ci layam de bariwuñu woon beneen yoon ba moo woo Elimane moom Momy woo Elimane invité ko reer ne ko ñëwal fan nga aaye mu ne ko ci sala mu ne ko ñëw leen yéen ñaar keroog fa laa reere ñaari yoon yooyu laa fa mës a dugg te ñaari yoon yooyu yëpp dañ ma fa woo bien que amoon naa numéro amoon na sama numéro on ne s'appelait même pas on ne se fréquentait pas ngi duul say duul di teg keroog ba nga ma ko waxee man tamit ci ak maa manqué man tam ci ku la xam ak ni ma la xamee xam nga ni yow ñëpp waroon nañ ma mën a rouler dans la farine ba mu des yow ndax ñoo màggadoo nga tëgg lu nekk Gibraltar ca ba ngay ndaw jaaxal ñëpp jaaxal say mbokk jaaxal ñëpp naka laa coupé ak yow rek effacé numéro Momy yàlla di dogal deful weer Momy Seck woo ma
xaw ma kan la ndax effacé naa numéro bi j'ai juste eu un 77 638 ma ni ko kooka la mu ne ma man la moomi maa ngi ko fasal sama kanam ku la yónnee audio nga transféré ko ka ca des xëy na ba sax dina jot mu jot ci ma fasal ko sama kanam ne ko xam naa moom sax foog na ni ko xëy na xàmmeewu ma ko xaw ma moom la kan mu ne ma man la moomi Seck ma ni ko dégg naa la ne pat ndax nag man ku ma woo ci defante rek ma wuy la si defante te boobu maa ngi koy tooñ foog ni ko daf ma woo ci defante léegi te yaa duul say duul naa ma waaw moo ko wax bugaan wax ko mbay seen wax ma ko yaa mën a duul ma ni ko dégg naa la mu ne ma dama la doon woo rek pour jël say nouvelle bi ma dégg ni da nga accouché ba tey dégguma la ma ni ko maa ngi sant yàlla ba mu xamee ni kii dafa jugtewul jàmm bëggul wax mu ne ma baax na c'était juste pour prendre des nouvelles balaa muy pare ma ni ko ragaj coupé sama téléphone xam naa moom bu mu paree toog na ay 5 minutes kii lan la mu yónnee ma message ca saa si ne ma excuse-moi si je t'ai dérangé je voulais juste prendre des nouvelles rek ma rappelé ko ne ko dama dul sa morom ndax la ma dégg ma soof jaar fa nga jaaroon mu ne ma man melu ma noonu mu ne man du ma def lu ma yëgul du ma def lu ma xalaatul ak wuteeg yow foofu côté boobu dégam yow yaa ma maral samay taat jooy ci ay audio léppay génn léppay leer yow mën ngay bëgg a manquel tuuti nga ci xam naa beaucoup de gens ne comprennent pas waa Sall lu mu def nii ci Awa Thiam lu mu defal Awa Thiam waaye xamuñu ni yaa ko play waay musuma la xamee nag yooyu man j'étais toujours pris pour quelqu'un de sincère dans ses sentiments xëy dama la yéex a xam mu ne ma ku ma xam ni man du ma def lu ma sentiwul mu ne ma wax jooju su ma ko waxoon tey du ma yëkkati sama téléphone di la woo mu ne ma ku def lii ma ni ko duma la ko wax mukk ci àdduna mu ne ma ki def lii am na ci intérêt dëgg la parce que boobu yaa ngi ragal sax man ak moom ñu duggante ba fekkantante boobu yaa ngi wut ay clan bëgg ma ber pour moomal ma sa bopp daaw ma sa jot say jikko ñoo ma neexul man wax naa la ko keroog fii barki dem bi ma aji càmm wooyu di ma la clamé te ma woo la di la wax samay ñetti dëgg te nga mer ca dëgg ya ma la wax yow bëggoo ko la wax dëgg ba nga ma yónnee audio ba lan laa la tontu nee naa la yow bëggoo ko la wax dëgg yow da nga bëgg rek nit yi di la wax yaa baax yaa rafet doomi baa ba xawma lan ak lan te connerie la xam nga lu ma lay yëgal dama bëgg nga nekk nit nee naa la man dama bëgg samay nit ñu may wax yu baax ci ñoom ndax dama bëri tiitar waaye koo xam ne saa bi ñu la woowee ci moom ñu ngi lay kalaame wala wax la ay toj-tojam wala ay tooxi duunaam tu n'es pas mon genre d'ami en fait et ça il faut que tu le comprennes une bonne fois pour toutes mënuñu def moo tax ma tegoon la décembre bi nga wootee sa anniversaire boobu jël ko dugal ko ci YouTube bi may wax ngay dof-doflu moom i sekk ne ma man loolu du man mu ne ma ki ko def am na ci intérêt mu ne ma waaye bàyyi naa ko ak yàlla na ma yàlla atteeg moom ak ku mu munti doon mujj gi may jooy muy jooy ndax torox et tout de suite balaa muy coupé je lui ai présenté mes excuses parce que nag ni ma amee fulla ak fayda noonu laa amee humilité xam ne que yaa ma xam sa jikko rek sama xel ne yar rek ma ni non bilaay ak na ma ni nag man nag maa manqué nag Awa Thiam mii laay déglu ak di ko topp ak ni mu amee fit mën a duul aka yaa yàgg sikk Amadou Magamu yaa sikk yow xeet ba nga dugg sax yow man xawma lu la fa wàccee rek xawma rek ñooñu rek la yàlla nattu rek xawma lu la fa wàccee rek yow kenn gënu laa bon ci àdduna kenn rek gënu laa bon ci àdduna décembre bii passé ma ñëw sa anniversaire te yaa wax de nga wax ba jinax génn parce que duma sawar say mbir au fait et ça yow boo amee seetlu di nga ko comprendre yow pour ma ñëw sa dara foog nga insister Awa non Salamata toujours yow on est en week-end on est en semaine nit yi dañuy liggéey 19h30 20h ñu teg reer bi man yow Poupette Fatiam xaw ma naka li ma ba muy 7 personnes ni ñuy reer vite fait dem ma foog ni mënoon naa sax sol sama robe 2000 ñëw parce que kenn du nekk sa kër ma ñëw fekk nga teg say buffet téeméeri junni nit ak juróom net yu ma xamul sa saal ba fees dell Mor Thiam ñëw nga naa ma waa kii moom ku ko fi woo pour wan la ni nga sewee te Mor xëy na bépp sikk waaye Mor ñàkkul fayda du dem fiñ ko woowul Mor Thiam bu demee ba ñëw sa anniversaire woo Mami Saveur pour offrir le buffet xam nga ni mos da ngeen ko seq moo tax ngay dof la sama kaw xale bu góor bu ñu naan lay la chef keroog laa koy soog a identifier ndax xaw ma ko ba tey sax ma nga dugg ca salle bi yor paquet gâteau ñëw bu si yow biis la maa ngi toog sa wet
ñëw ba si yow biis la maman joyeux anniversaire naka la wane ginnaaw nga ni kii moom mooy kan bu la xamul woon dina la indil paquet gâteau ndekete mooy tiktokeuru xaw ma Faramareen xaw ma nga woo ñëpp ñu dugal ñu ni nga manqué man dama xamul rek yow surtout Amadou Thiam Fatim Sey bi comme tu aimes si bien le dire ah li la ko géwél yi di waxee yow sa maam dégg na mais dégg na préfet Awa Thiam doo leen ay arriviste awa nga am juddu bu rëy ci askanu ñe yow awa lan la looy daw bay daanu looy wër buzz looy bëgg feeñ looy bëgg siiw looy bëgg tur complexé mu jaral la ngay daw ci ginnaaw ay nit manqué non yow tu es décevante au fait ba ma gisee loolu ma ne la ba woo la ne la dindi ñu wool ñii ñu dindi ñu si YouTube bi lii lu ko jar ma ni la tu m'avais parlé d'un anniversaire entre 4 murs waxoo ma woon lii nga ni ma man dama yëg ni dugal nañ ñu laata ma lay jot woo naa ndax dama la woowoon ba sonn fekk la yaa ngi nelaw ma woo ñoo xarañ la ne ko ñii nañ ñu dindi la ca biir nag xam nga ko ndekete yow mi yaa bëggoon vidéo yi des fa da ngay souffler le chaud et le froid au fait yow da nga yow daal yaa jar a moytu rek parce que avec toi kenn du xam en fait sax fu muy taxawee tu es dangereuse au fait ca loolu nag laa décidé ni que kii yi mu tal ak moom yi mu wootee ay buzz la bëgg man taluma loolu dëgg la sama jëkkër am na tur de fi ñu war a dem dinañ fa dem xëy na yenn saa yi occasionnellement ñu feeñ waaye waruma loolu man ca laa la jëlee teg la ni tege nga defanteeg man yónnee ma ay audio yónnee ma am na si benn liiruma ci benn nag sa audio yi ba ma la waxee la ma lay wax ne le ceci est mon tout dernier message keroog laa gi lire say audio xam nga ci dara seede yaa ngi fi boo ma soxlee ci Anna Boy ngay jaar sala dama koy woo duma jël wax ko lii wax ko laa keroog ba ma docteur Ndiaye soxlawee nga yónnee ma message faalewu ma sa ndey loo wax Anna Boy docteur Ndiaye moo ko soxla nee na ma jaataa communauté m'appelé te rus naa ne docteur Ndiaye sala duma jël Anna Boy ma ko wax yónnee ma numéro docteur Ndiaye mais soog a woo docteur Ndiaye bu urgence cardio keroog bi ma fa amee sama mbokk bu fa hospitalisé yaa yàgg ñàkk jom yow dara safu la nga yónnee message waaw si tu voulais pas feeñ t'avais qu'à rester chez toi man je t'ai pas demandé de venir yooyu da nga koy bind ça t'arrange c'est pour après pour pouvoir montrer aux gens dama ko fi woo moo ñëwul boppam gis nga li ma ko yónnee fekk boobu wax nga wax a wax ba ma ne comme sama nitu démb la naa boole li ma neex ak li ma naqari rek dem ni ma yàggee def ay sacrifice ndax yow xale ba léegi nag laay wax de waxuma léegi nii de ba ñu màggee de nekk ay mère déedéet xale ba tey say audio daanu ma koon bëgg déglu parce que je te sais agressive verbalement xam naa ni que da nga ñaaw làmmiñ te man xam naa sama tàngu xol te yow xam nga sama tàngu xol ndax su ma déglu woon say audio rek danaa dawal ba sa kër gaari fekk la fa te ma la fa fekkee noq la laay def téygal sa ndey xam nga ma bu baax ka yaa ma xam ñam nga ma sama loxo bii ñam nga ko noq naa la ba taay bi ñu nekkee xale ba ci mujj mooy keroog ba ma lay fekk kër nga daw làqatu ji kër ñoom Mami Fall lu amul seede neexul ñi ko fekkee ngi fi kenn deewul macha allah yàlla nañ gudd fan keroog jooju nga daw seen kër ndax da nga fàqoon baali Baba Thiam di la xaar seen buntu kër ñemee woo dem seen kër man ma lay wër nga daw dugg kër ñoom Mami Fall xaw ma ku ma xamul waaye yow xam nga ma sa làmmiñ rëy ak ñi la xamul nga leen di gëmloo ay yëf ay buñ la xamoon xam nga nag tu es agréable xam nga sourire bi waxtaan bi vraiment gentillesse bi ngay ndax ñu bari ay buñ la xamoon dañ teel a génn ci yow ca ba muy teel ay xawma lu la nit di doy baaxoo ci kër baaxoo ci àll keroog may wax nga naan maa ngi nii toog ci samay mbokk yow sa mbokk yooyu nga xam ne amoo loo leen yekkul ci àdduna daal benn menn mareetu daal ndax kuy wax nag da ngay wax sa aqulay taala menn mareetu daal laa xam ne musuma fàttali ko wax dëgg yàlla foo ko waxee lu négatif mais joor Anna Fathiam laa ilaha wañ bu takk si ñoom de xanaa keroog nga leen gis keroog lañ la amal njëriñ keroog nga leen xam joor Thiam mii nga xamante ni que daanaka keroog ba sa ndey di wasin daanaka moo ko rewle ubbi taatam buddi sa maam bu ma wax loo waay sama audio yi leer na ma ni que da nga koy yóbbu feneen waay bugguma kenn découvrir sama vulgarité waay yow ma fontoo waay yow Dior Thiam mii di sa ndey daanaka
mais wax keroog nga naan ma sama oto laa taal damay saaga ndeyam di saaga ndeyam ba keroog may gaari Gibraltar foog ni ko loolu sa ndam la nga ma wax ma déglu la ba nga teera man la defoo dara lu rafet yaa ñàkk jom yaa ñàkk